xana gennaw bi nga xamantene rek ki di Jacob Zuma dal dinañ koy jëlé ci bop rew Afrique du Sud ki nga xamni mom mo top ci mom ñukoy wax Cyril Ramaphosa mom nak rek mom tay mom mo jité rew ma wante tamit mom mo jité kuré sen parti bobé ñuy wax ANC mom Cyril Ramaphosa néna dal dina fexé rek ba lepp lo xamné ni mo jëm ci walu kom gi dina ko yëkëti Abdou Diouf sax mo ñu défal ab chronique ci walu nguru aduna budul jeex amul ki di Jacob Zuma di njitu rewum Afrique du Sud wacc na ci nguur ga ci lu gaaw ak lu mu yaakarul won gannaaw ay xarab ak ngagn yu ko ay ñoñom don xep ci li ñu yok ci walu yoon ak ay ñaxtu yu feus yu mbolo mu takku don def fep ci rewuma ci teunk rek nak li taxna mu xey rek daldina bayina nguur ga ñu bari ci askan wa japp ne mo gën ci ANC Congrès National Africain ndax mën na fe jaarat defaru wat bolo wat ak nek ben ba mëna te la len Nelson Mandela jébalon légui nak ñu laaj fu Jacob Zuma di mujjé ak walu yoon ndax ger ak wuruj buñ ko yagg di tuumal ñu wax ci Ali Kalegi ki di Cyril Ramaphosa nitu politique la di homme d'affaires njitu ANC ci atum décembre 2018 fexena ba mandat Jacob Zuma jeex te yegul mi ngi jité parti bi di ANC ci décembre 2017 gannaaw jamar lom ak ki di Nklazona Dlamini Zuma di soxna won ci njitu Afrique du Sud Jacob Zuma lu meusa nek mebeutam yep moy top ci gannaaw Nelson Mandela seus rek ci mom digentem ak Nelson Mandela ñaga son ki di Nelson Mandela tan ko won mu top ci gannaawam ba taxna demul won fekke prestation de serment bu Nelson Mandela ku meuna dox jamm la te li ñepp sédel nañu koko lu koy firndel moy bokku na ci ñu demon Irlande du Nord jamono ay apartheid di dox jamm fexé ba gis ngannaay yu wa ira laqon wa rewma sax nenañu moy ki waral ci yoon donu Nelson Mandela légui nak lepp tégena ci loxom na fexé ba luñuy tuumal Jacob Zuma ñu bañ ko gis ci mom walu guerre ak wuruj ñu xaar ci at yi di ñew ba xam ndax dara yagul mu ngok Abdou Diouf noni rek la ci jamono joji sax lañuy jël